asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di wàccee ku nekk wàccuwaayam di fekk ku nekk fa nga toog ma ziar la jox la loxo waaw tey nag dama leen indil benn secret kon bu nga faral di defee rek muy secret bu jëm si wàllu diggante yi ñëpp xam ne diggante yi fi mu nekk nii surtout ménage yi bëri na ay jafe-jafe yu si nekk ndaxte wallaay bu ngeen gisee may joxe sax secret yi. ndax message yi may jot la bët bi set ma xëy li may jot si message yëpp ay jafe-jafe couple moo xam góor wax la ko wala jigéen ñu si def suñu kéem kàttan nag yàlla nag mooy mottali yàlla mooy dogal waaye nag ñun lépp lu ñuy joxe xam ne li ñuy joxe am na ay mbiri dangereux yoo xam ne duñ ko joxe fii am na ñu may woo naa ma kànnaar laa soxla wala nangam du ma leen ko jox ak loo ma mënti jox du ma ko defal n'importe qui wallahi al azim am na ñoo xam ne mën nañ maa seere nañ dugg fii ñu wax. yónnee na ma message ne ma kànnaa laa soxla man leen def lu du ma ko defal n'importe qui déedéet du ma ko def si n'importe quelle situation waaw kon nag am na ci yoo xam ne nit ki bu koy def na si xool yàlla na ko jar mu doog koo def bu ko jarul nag mu bàyyi ko waaw kon nag balaa ñuy téye waxtu bi damay dem directement expliquer leen secret bi muy comme ni ngeen ko xamee muy wa alqaytu alayka mahabbatan minni di dox si wàllu mahabba mooy da ngay bind. wa alqaytu alayka mahabbatan minni boo xoolee ñaari mim la am mais yow mim bu ne si kaw ngay bind sa tur mim bu nekk si suuf nga bind si tur ki nga bëgg wala ki nga bëgg a nekk si jàmm ki nga bëgg nag mën naa nekk sa rakk sa mag sa jabar sa jëkkër sa patron sa xarit léegi su ko defee nag boo ko bindee wa alqaytu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon nga koy bind 7 fois mais ñaari 7 lay doon da ngay bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni 7 teg bindaa beneen 7 nga tegaat mais yëpp nag da ngay yaatal mim yi. mim bi si kaw lay si tur di nekk mim bi si suuf ki nga bëgg lay turam di nekk soo defee loolu ba lépp mat nga xam ne am nga ñaari set benn set bi da nga koy ëw nga lem ko ba mu nekk téere nga teg ko beneen set bi nga bindaat moom saafara lay doon nga koy raayoo bët bu set nga def si parfum bu amul alcool di ko raayoo bët bu set incha allah kon nag naa ko répété waat ñaar lay doon wa alqaytu alayka mahabbatan minni ngay bind bamtu ko juróom-ñaari yoon mais juróom-ñaari ba nga ubbi mim yi mim bu ne si kaw la sa tur di nekk mim bu ne si suuf tur kenn di nekk su ko defee nga tëj nga def ko noonu ba muy juróom-ñaar nga jël teg à côté defaat bi muy juróom-ñaar teg à côté benn juróom-ñaar bi nga def ko téere oo ko takk ko beneen juróom-ñaar bi nag nga def ko tam saafara di ko sangoo wala di ko raayoo kon mbir maa ngi noonu tey lii laa leen indiloon incha allah di ñaan yàlla def barke si lépp loo xam ne yéen a ngi koy gis fii di ko def yal na yàlla def si barke si zaahir ak si baatin yàlla ubbi buntu wërsëg yi ubbi xéewal yi defoon ñu njub def jàmm tam si famille yi def jàmm si couple yi def jàmm si xarit yi ak am di jàmm yi ak bérébu liggéeykaay ak fépp ñuy ut yeneen na yàlla may ñu ne si jafe-jafe yeneen na yàlla génne leen si incha allah kon ñu ngi yem fii di leen di ñaanal di sàpp ngeen ñaanal ñu itam di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allahu taala si ay yeneen secret yu am solo ñu ngi def ay recherche ñu ngi góorgóorlu ñu ngi ut ay xam-xam incha allah dina leen fexe indi leen lépp bu soobee yàlla kon ñu ngi yem fii di leen jox dig daje ba suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.